ألف لام ميم ñu ndokkeelaat ñëpp ci àjjuma ji tey siyaare ñëpp tey fi ñuy doore mooy lu jëm ci ñaan Sëñ Tuubaa ci wax ju yaatoo yaatu ci Masaalikul Jinaan bi waaye téere bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yal na ko yàlla doole fayal ñuy fàttali ñëpp di wér ak jàmm la màggal Cheikh Abdoul Ahad ku ko mën a teewe ji Tuubaa nga teewe ku ko mën foo mën a nekk nga def say ñaan wala sa jàng alquran yéen yool bi Sëñ Abdoul Ahad ndax kat liggéey na diine liggéey bu rëy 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 moom Cheikh Abdoul Ahad jullit yëpp a ko ameen njukkal waaye rawatina taalibe yi yoonu murit day yoon woo xamante ni bii jàmbaar mosu fee dañ di def loo xam ne bi ñu koy fàttaliku waaye Cheikh Abdoul Ahad fi mu fekkan yoonu murit ak fam ko àggale liggéey na liggéey boo xamante ni bii ba kera àddunay tukki ajiyaal mooy maas gu ñëw rek da ngay jariñ ci liggéey Cheikh Abdoul Ahad ni Omar ibnu Xattaab nekk woon koo xam ne bii ba mu ñëwee alfaaruq mooy teqale dëgg ak neen Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee noonu la mel waaw wallahu farraqa bil faaruq sayidna alxaq min baatilin abdathu fujaar ca raayib Cheikhuna Cheikhul Xadim Cheikh Abdoul Ahad noonu la mel maanaam dafa mel ni état bu yoonu murit benn étape bi mu jëlaat nga xëy nit ñi ñu ngi xàmmee fi ñu war a teg seen tànk lu leer ak lu leeru nangam di góorgóorlu gën a bëggaat Sëriñ Tuubaa di jéem a xam Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad moo ñëw incarné loolu boole kooku nag yi mu àndal lépp kon kooku buñ ko dee wooteel bis fu ab jullit nekk ci àdduna bi yàlla na nga fàtte ko Cheikh Abdoul Ahad ca fa nga toll ak na nga sa kemtalaay kàttan rawatina nag ku nekk biir Sénégal kon dibéer ak jàmm dibéer bi ñu dëmmal la ñuy fàtte ko Cheikh Abdoul Ahad muy nitti fan ak yett ci weeru kori bi boo demee ci irwaa una démb sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Mouhamadou Lamine leeral na ci ay mbiram yi moom Cheikh Abdoul Ahad ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu ci bari bis bi ñu feeñ nganan ko yàlla doole fayal téereem bii mënu dajaleel rek nga xëy ni téere bi damay wax ni di ko wax taalibe bu ko amul woon jéem ko wuti majmuwa bi nga xam ne dafa làmboo tontu yi Sëñ Tuubaa daan tontu ak jàngale yi ak lu bare bari bokkut ak silkul jawaahir ak yeneen majmuwaat yi waaw am na lu nekk ci silk nekk ci téere bi waaye téere bi moom daa ràññi ko lool yi nga fi dégg yëpp ku taxook téere bi di nga xam dëgg sëñ bi li mu bëgg ak na mu ko bëggee ak nun ñu ko bëggal lan lañu bëggal ak Sëñ Tuubaa fi mu nekkan moo tax fokk mbokk yi ñu góorgóoru nag di jéem a nab bi di xam ci sëriñ bi Sëñ Tuubaa li mu bind Sëñ Tuubaa li mu bind lépp bind ko rek ngir amul jot xam ngeen Sëñ Tuubaa amul woon jot waaw amul woon jot bu bindee lu toll ni li mu bind anam gu ne Sëñ Tuubaa bind ci waaye nun taalibe bi li nu war nooy nu jéem koo jàng xam ko te jéem ko jëfe loolu rek moo dese njukkal Sëñ Tuubaa il faut ñu jéem a jàng téere Sëñ Tuubaa yi mu bind ngir jàngale jéem koo xam te di ko jëfe suñu ko defee rek yu bare bari yàlla mën nañ ci dimbali yàlla boole dimbali ñëpp kon ci téere boobu lañu toll ndax ci istixfaar jéggul yàlla lañ yëkkate woon jotaay bi tey nag ñoo ngi ci buntum ñaan ndax ñaan def na ko ca Masaalik bi xëy na bu buntu bii matee sax danañ ko ca sof ndax léeg-léeg nit day ñaan di ñaan léeg-léeg mun a man de li ma ñaan xaw ma daal nungul xaw ma nangam te mën naa am na muy ñaan dafa am ak anam goo xam ne noonu lañuy ñaane boo ko bàyyee nag kenn du wax ne du sax ñaan du nungu waaye du gaaw a nungu wala mën naa am na muy war a bu nungoot na mu day am lu des moo tax sëñ bi da cee soññe bu baax ci ñaan gis nga li ëpp ci ay bind moom Sëñ Tuubaa julli ci yonent bi ak ñaan yàlla li mu jullee ci yonent bi noonu lay ñaanee man damay seetlu ni mbindi sëñ bi li ci ëpp mooy ñaan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom moo ci ëpp waaw kon nag ñaan day lu baax ci jullit dinañ ci ñëw léegi ndax yow miy dem di ñaan yàlla gi ngay ñaan yàlla rek loolu ak jaamu yàlla jëmmi jàpp ne man kat lii kat amuma ci kenn ku ma ci yaakaar ku dul yàlla tàllal sa loxo yi
sa borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan yàlla day bég ci jaamam boobu loolu mu bind la ci ay tuyaaba bu la nangulee sa ñaan nag muy tabaski neex dagan waaw kon ñaan ak jaamu yàlla gu rëy rëy la sëñ bi wax ni addu'a wal ibadatu waaw addu'a wal ibadatu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni loolu sax hadiisu yonent addu'a wal ibadatu nee na ñaan mooy jaamu yàlla nee na yonent bi waxaat ni wa qaala rabbukum ad'uuni astajib lakum inna lasina yastakbiruna an ibadati lam ca teg mujjantul aay ga mooy yàlla dafa wax ni ñaan leen ma su ngeen ma ñaanee lu ngeen ma ñaan danaa leen ko nungul waaye ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu di bañ a ñaan yàlla ñooñu kat merum yàlla dina wàcc seen kaw wala rëbbum yàlla dina wàcc seen kaw yonent bi waxaat ni man futiha lahu fi du'aa'i minkum futiha lahu abwaabul ijaabat nee na képp koo xam ne yàlla defal na ko ba mu am tawfiiqu mën a am soxla wala am yitte dem tàllal ay loxoom yàlla di ko ñaan ku ñu ubbil bunti ñaan nee na ni yàlla ubbee bunti ñaan noonu lay ubbee bunti nungu ñaan kon boo ñaanee rek yàlla dana ko nungu amul kenn koy ñaan yàlla te yàlla da ko nungu yonent bi waxaat ne laa yaruddul qadaa al mubrim ila du'a nee na ndekete ab dogal boo xam ne yàlla dogal na ko ba noppi dara mënu ko wëlbati lu dul ak ñaan loolu kon ñaan am na doole de dogal boo xam ne dogal nañ ko yàlla àtte na ko ba noppi ndekete ñaan mën naa wëlbati ab dogal mu ne nag wala yasidu fil umri ilal birru nee na ñaan bokk na ci li tax aw fan gudd ñu bari di ko ñaan fan wu gudd mooy def lu baax def njëkk waaw def lu baax ak di ñaan yàlla fan wu gudd ak di def lu baax bokk na ci li tax aw fan a gudd mu ne wa fihi laa yuxni xadarun min qadarin wa du'a yamna mimma nazzala wa mimma lam yanzilu mu ni dogal boo xam ne yàlla da ko dogal ba noppi dogal bi yàlla àtte na ko waaye bu fekkee yàlla àtte na ko ba mu war a dal nee na bu fekkee te dal naa tam nga fekkan boobu ngay ñaan nee na ñaan gi mën naa tere balaa ba bu wàccee tam effet li ñuy wax ni ñu koy waxee ci jamono léegi maanaam nam war na doonee loo xam ne lor ja day law wala muy doon loo xam ne bi mën naa yàgg lool boo fekkee ñaanan nga bu dogal ba amee tam nga xam ne moom dogal ba moom lii moom wàcc na ba noppi nee na ñaan dina woyofal loola dana ko mën a woyofal ba mu fara lor ja fa mu war a àgg du fa àgg kon ñaan lu mat di bàyyi xel la fayatalaqahu du'a waaw kay dafa wax ni ci benn xadis wa du'a yamna'u mimma nazzala wa mimma lam yanzil wa inal bala la yanzilu fayatalaqahu fayata'ajjalaha ila yawm al-qiyamati nee na ñaan ndekete dana fekk balaa boo xëy ni bii wàccegul ak bi wàcc balaa bi wàccegul ak balaa bi wàcc ñaan mën na koo fekk te ñaan mën na ci asamaan si wala ñu balaa jóge ci kaw di wàcc ñaan téye ko ba yowmal xiyaam ñaan téye balaa boobu fekk ko ba yowmal xiyaam loolu lu rëy rëy la yonent bi wax ni wa fihi wa laysa shay'un akramu alaya min ad-du'a moom sallallahu alayhi wa sallam dafa daa wax naan amul lenn lu gën a màgg ci man wala lenn lu gën loo xam ne gën naa kawe fi man ñaan yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy waxaat ni man lam yasalillah yaghdab alayhi bépp julit boo xam ne bii doo ñaan yàlla yàlla daf lay mere wa fi riwaaya man lam yad'a Allah ghadiba alayhi ñaari riwaaya la man lam yad'a Allah ghadiba alayhi loolu ak man lam yas'al Allah yaghdab alayhi loolu lépp ay nettali xeeti waxin la rek boo gisee benn hadis dina ñëw mu am ay nettali yu bari ci xeeti waxin yi waaye benn maanaam benn la mooy ku ñaanul yàlla rek yàlla daf lay mere wa fiihi ba tey ci hadis
laa tajisu fi du'a fa innahu lan yahlika maa du'a ahadun. yonent bi nee na Sëñ Tuubaa nettali lii lépp nag ci téere Sëñ Tuubaa laay waxe nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen ñaan ba yàgg ngeen dàcc wala ngeen di tayel ci ñaan yàlla nee na déedéet laa tajisu fi du'a ndax kat fa innahu lan yahlika maa du'a ahadun. amul kenn kuy alku te la alak fekk yaa ngi ñaan ba noppi di alku déedéet. kon dina saxal ñaan guddi ak bëccëg rawatina nag waxtu ñaan yi lu mel ni boo jullee ba noppi, lu mel ni boo demee ci barabu gaa yu baax yi dinañ ci ñëw ca masaari ba bu bunt bi jeexee, lu mel ni boo demee ci barab yi màggal yi, barab bu ñu tuddee yàlla fa ñu jàng alxuraan fa jàng xasida nga sàmmonte teggin ya, lu mel ni boo naanee ndoxum sam-sam, boo demee Musdalifa, boo gisee Kaaba ga, Màkka moom barab yëpp ma Safa ak Marwa foofu sax moo ëpp ci barab yi ñu nangoo ñaan, waxtu yi ñu nangoo ñaan. boo déggee ginaar yi sab njël yooyu barab yi waxtu nangu ñaan la. boo xamante ni yaa ngi gëmmal aji faatu joo xamante ni bi mi ngi toll ci war a faatu na ba noppi ngay gëmmal bët yi, barabu ñaani kaay la. ñaari kuréel jullit ak kuréel bi yéefar war a tampaloo di xeex foofu ñu war a tampaloo di xeex ñaari équipe yi wala boog ñaari kuréel yi ni ma ko waxee, diggante boobu barabu ñaanukaay la. waaye nga sàmmonteeg teggin yi, ñaan dafa am ay teggin. bala ngaa ñaan boo mënee woor sa ñetti fan boo mënee woor sa benn fan, boo ko mënul nga sarax bu am solo. bala ngay ñaan nga julli lum néew sa ñaar rakk loo ci jàng baax na. boo jàngee boo noppee ba noppi bu nga jéggulu yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loo mën a jàng ci lu baax nga jàng ko, soo ko tàllal say loxo di ñaan. boo noppee nga tëji ko salaatu ala nabi. boo defee tey defaat ëllëg defaat beneen yoon, boo gisul la nga ñaan nga yeesalaat ko, nga toogaat ay fan yeesalaat ko. noonu lañuy ñaane. te bu kenn ñaan yàlla ba yàgg ba jàpp ni sama ñaan gi dafa nungul. ndax ñaan boo ko ñaane yàlla dina ko nungul. mën naa am dangaa bari bàkkaar wala yeneen mbir, ndax yàlla te moo xam secret yi. yàlla nungu ko defal la koy foo xamante ni bii moo gën ci yow. moo tax nañuy wax ne rek yàlla na yàlla defal li gën ci nun te dëppale ko li nu gënal. yàlla na yàlla defal li gën ci nun te dëppale ko li nu gënal. yàlla na yàlla nangu ñaan yi. kon foofu la ñuy teg suñu loxo. waaw foofu la ñuy teg suñu loxo di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkk ngeen ñaanal ñi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fi amaanillah ba àjjuma ak jàmm.